bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant li ñuy tàmbalee moo ñuy woo président bi Abdou Ba Abdou ñëwal ndax Abdou Ba mooy président CSCPP maanaam li fi nekk yëpp moom moo koy jiite ok ñu ngi ci 4e édition bi ouverture officielle bi moom moo koy def. Allora, un attimo in italiano, prima di iniziare, inizieremo a dare la parola al presidente della CSPP, che è la comunità senegalese di Parma e provincia. E così lui dà l'apertura ufficiale proprio della 4ª edizione della festa dell'istruzione. Ok, Abdou, presidente, la parola è tua. Merci Ibrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Cosa preferite? Parlo in italiano o in senegalese? Magari parlo in italiano, dopo parliamo un po' perché abbiamo dei ospiti. Allora, sarebbe l'assessore, i nostri ospiti, vi salutiamo, siete benvenuti. Questa sarebbe la 4ª edizione di questa festa che la comunità senegalese di Parma sta organizzando insieme ai suoi partner. Si dice sempre: dimmi, fammi vedere, spiegami che tipi di figli hai e ti dirò che paese sei. Guarda che noi, penso, l'ultima generazione di senegalesi che sono arrivati, stiamo cercando di investire sui nostri figli. Ormai non si parla più di integrazione, noi pensiamo che i nostri figli che sono nati sul territorio, cresciuti sul territorio, che vanno nelle scuole con i loro amici italiani, americani, inglesi, sono integrati. Quindi noi cerchiamo di integrare nella comunità senegalesamente. Addirittura abbiamo noi qualche volta dei problemi per fare da loro senegalesi, perché stanno un po' perdendo la loro senegalità. Quindi è anche un'occasione per ringraziare tutti che lavorano. Abbiamo per esempio le piccole scuole, le domenica, le Dara, le Fidenza di Parma, che stanno cercando di inculcare la cultura a questi ragazzi senegalesi nati sul territorio. Questa festa, come l'ho detto sempre, non è un fine in sé in cui si cerca di dare dei regali così. Noi cerchiamo di stimolare tutti i ragazzi, e anche un momento, secondo me, un momento forte come quello lì, in cui ci sono tutte le famiglie, bellissimo, le papà, le mamme, i zii, tutti insieme, per cercare soprattutto di spiegare ai ragazzi che al di là della scuola c'è anche la famiglia. Allora, su questo vorrei anche ringraziare soprattutto il Comune di Parma, che ci ha dato una mano per questa festa, che ha creduto a questo progetto, ringraziare anche i nostri partner ormai da oltre 10 anni, come Mani, i nostri partner Teatro delle Briciole, con tutti i nostri amici dell'università. Vi ringraziamo molto. Ok, allora léegi dama si sànni ñaari kàddu ci wolof ngeen dégg may dégg. Communauté sénégalaise bu Parma bii mooy ñeenteelu édition bi nga xam ne mi ngi koy organisé. man dama wax toujours nag léeg-léeg sama wax du neex, ñun suñu communauté dana am ay défaut mais aussi am nañu ay qualité. Défaut bi mooy bërëb jóg yomb ñu. macha allah bu ñu wootee loolu qualité la, bu ñu wootee woon si diine sëriñ ñu woote woon fii tey fii yëpp ay fees. tey si suba def nañ fi ndaje bu rëy boo xam ne ku nekk ñu ngi koy wër. y avait pas 10 femmes ñu woo waa USL, mais c'est pas important te kenn du wax yëguñu ko jigéen ñi waroon teew parce qu'on parlait de leur santé. Ils étaient presque 10 ñoo nekkoon fii ñu waxtaan ak waa Mani ak waa USL waxtaan si affaire jigéen et yaakaar naa ci dafa na si lu rëy. ñun nag suñu devoir mooy comme communauté sénégalaise mooy lu am indi ko si yéen jéem ko organiser mais lépp si yéen la jóge fête bi tey jii bu amee c'est parce que yéen dañu si dugal seen loxo
là dama leen di remercier ñëpp ñi nga xam ne participer nañu participation bi réy na au niveau financier par exemple daara Fidensa indi nañu daara bi nga xam ne waa Parmi indi nañu individuellement nit ku nekk indi na am na ñoo xam ni duma koy tay wax ku mel na Soda Ndiaye bu Cheikh Diouf daf ñu may ay basin jaaykatu basin yi may leen ni basin yu nekk suñu ay doom jaaykatu basin yi di leen may ay basin yu nekk suñu ay doom voilà léegi pour beneen yoon c'est très important beneen bi mooy xale yi ñooy suñu futur ñooy suñu avenir ñooy suñu futur lu ñu deful si ñoom rek pertement la moo tax encore une fois am na foo xam ne comme association ñun ñoo fa waroon teew ñoo ko waroon def am ñu ñu koy defal muy daara yi muy mag yi nga xam ne nekk si Parmi bi dañ leen di remercier encore une fois mais damay wax ni daara bi lu mu baax muy bu Fidensa muy bu Parmi dañu war jàppale liggéey ensemble ak association bi parce que association bi moo nekk loo xam ni moo boole lépp association bi si ngay gis xaleel si ngay gis mag si ngay gis ku liggéeyul si ngay gis ku liggéeyul si ngay gis catholique si ngay gis musulman si ngay gis ku comme ñépp si ngay gis donc nag lu ñu war mën def rek toujours dañ ko war def en collaboration avec l'association te def naa yéen a ngi si loolu léegi nag aussi fàtte naa lañ ko le consul ak waa consulat yónni nañu seen message bu gënul ñëw mais au dernier moment ils ont eu des problèmes bëggoon ñu ñëw mais ñoo ngi nuyu di ñu salutaare di wax ni vraiment bëggoon nañ teew mais c'est pas possible si kaw loolu pour mu tëj daal li may wax ni man xam ngeen ni bii mooy suma dernière manifestation comme président parce que sama mandat mi ngi jeex à octobre je crois octobre la le 31 octobre 2019 incha allah mais yaakaar nañu balaa boobu daan organiser assemblée générale mais na ngeen xam ni association bi man si ni ma ko tegee si li ma yaakaar moom laay doxee ku seetlu ñun lépp lu siy liggéey maanaam ak ay volontaire lañ ay volontariat amul kenn ku taxaw ni association bi comme li naan ay 200 000 euros ay 1 million d'euros man je l'ai fait exprès lépp loo xam ne da doon projet yu ngande nga daan digg ay 200 000 mu génn si parce que foo xaalis dugg rek coow bare lépp lu fi am li ngeen gis ni fedd yi ñu dajale leen ak yeneen 10 euros avec l'ajout des communes ñu jënd suñu ay fête ñu jënd suñu ay yëf loolu day wax ni aussi alal am lu ko jiitu li ko jiitu mooy am moyen ak ay idée soo amee moyen maanaam am bëgg-bëgg am idée da ngay dem bu kenn waxtu waxu xaalis ci association bi kenn am ko fi droit bu kenn waxatu fi parce que ku yaakaar ni ay la fi amatoo fii man nag dama jeexal maytuma pour continuer mais nag man personnellement xëy na lii mooy sama dernière occasion pour dañu ak yéen di leen remercier parce que gunge ngeen ma jàppale ngeen ma yaakaar naa ni li ma mën def naa ko am na fu ma jëlee association bi yaakaar naa ko am na foo xam ne yóbbu naa ko fa parce que man bi muy jël association bi li ma gënoon wax mooy dama bëggoon yéen Sénégalais yi ngeen ñeme institution yi c'est très important Sénégalais yi ñeme woon institution Sénégal bu demee police rek c'est pour def permis de séjour Sénégal bu demee commune c'est pour faire certificat de résidence institution ñu ne ñoom ñoo dëkk ma bëgg mu nekk lu naturel ñun ñuy dem ci police di dem ci tribunal yi di dem yépp parce que ñu ne ñoom ñoo dëkk mu ñàkk léegi xam naa ne fu ñu dem ñun suñu nee Sénégalais nga dafa am na loo xam ne ñoo la koy xoolee ragal naa ni loolu man liggéey naa ci dama bëgg ngeen ñeme institution yi parce que ormay suñu doom yi fi ñu juddoo ñoom xam nañu institution yi donc ñun dañ leen war ñeme ci kaw loolu un grand remerciement ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal barewuñu waaye on est de qualité barewuñu ci kaw loolu li ma bëgg ngeen tàccu ni Ibrahima Diop nga xam ne sama vice président Oumar Ndiaye Jéeri Oumar Ndiaye Jéeri ak ñi nga xam ne ñëpp Abdourahmane Diouf surtout de Fidensa un grand merci à Abdourahmane Diouf ak Yoro Mbengue ma Yoro ak Khadim Bey bu Fidensa Mame Fatou Ndiaye ñoo ma bëgg ak Amadou Lamine Ndiaye xëy na sax du ma jur mais dama wax loolu muy sookul ak soxna Assa Ndiaye bi nga xam ne aussi dafa xaw taw temps yi mais il va li ma bëgg mooy groupe boobu ngeen xam ni tuuti na duñu 33 duñu 44 mais xam naa ni c'est un groupe de qualité je sais ce qu'ils valent dama bëgg ngeen jàppale leen ku nekk nag
yéen a ngi dem assemblée générale ku nekk yaa amee si coggal guy man la yomb na loolu waaye bu la joxee li fa nga ko jëmee bu la ko joxee fa nga ko jëmee ak na nga koy yóbboo toll ngeen foo xam ne tey jii yéen président boo leen koy fal dafa mel la ngeen di fal un président de la république parce que ñun ñii fi mu nekk nii suñu foo xam ne toll nañ foo xam ne suñu baat fu ñu ak yéen xamu leen ko sax ndax bu ñu demee ba ministère de la culture di reconnaître ñu suñu demee ba nga xam ne région yi connaître ñu foo taxaw ni communauté sénégalaise depuis 15 ans projet bu région bi daf boole si communauté sénégalaise c'est pas évident hein c'est pas évident sax am ñu ko fa yóbbu suñu demee commune bi ñuy déplacé wu assesseur yi ñoo di taxaw fii c'est pas évident c'est parce que ñun am na bët bu ñuy xoolee suñu toogee ba mu yàgg ñu ni par exemple les hôpitaux di organiser des manifestations d'information suñu jigéen ñi déplacé wu indi fii c'est pas à la portée de n'importe qui donc dañu bëgg wax ni association bi yaakaar naa ne am na foo xam ni amatuñu butu gannaaw ah sa kanam rek ku ñuy jëm sa kanam la ñu bëgg ku ñuy jëm sa kanam la ñu bëgg donc nag nanu teey def nañ ko daan defee dof leen xam ngeen seen xëy na nga seen xew xam ngeen ku nekk lu mu mën ak lu mu mënul man nag maa ngi yéen tax rek man fa ma nekkoon ak yéen maa ngi fa ba léegi ma nekk président que ma bañ nekk président ku ma woo 20 heures sama téléphone wuyu naa la wuyu ku ma woo 23 heures boo yeewoo suba 8 heures du matin naa la wuyu ku am problème su ma la waree accompagner naa la jugu quel que soit le problème nag parce que nag yàlla man moo ma nattoo loolu te je suis fier de le faire parce que koo xam ni te ñu neex dimbali ngeen donc bu leen wax ni Abdou Ba dootul président Abdou Ba dootul def lii encore une fois su ma doon def 15 ans def 30 je vous remercie. ok jërëjëf Abdou Ba sa li nga ibbee 4e édition bi rafet na léegi balaa ñuy tàmbalee loo xam ni dafa bokk ci suñu aada mu ñuy lépp lu ñuy def rek ak lépp lu ñuy am ci àdduna diine moo ci jiitu. nit loxo ba nuyu la. asalaamaaleykum mbooloo mi. ñoo leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam. di ñaan yàlla jataay bi ñu yàgg koo def te mu ànd ak dal te mu sotti ci jàmm ak salaam. ñu ngi rafetlu ñi nga xam ne ñoo organisé lii chaque at ñu di ko def yàlla di leen suturaal. bu ren bi tamit yàlla leen ci yàlla suturaal mu àgg ci jàmm ak salaam ñuy ñaan yàlla xale yi nga xam ni dañu fee nekkoon te yàlla dogal ñu dawlu am na ci koo xam ni papaam moo di Waaji Sarr Babacar Sarr ak doomu Xalifa bi dëkk Soragna ak yeneen xale yi fi nekkoon ñoom ñëpp te nekkatuñu fi ñoo ngi ñaan yàlla sama borom mu woofal suuf ci seen kaw ak doomu Farasi moom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom ñëpp seen ñu lay juri yàlla sàmm leen te aar leen suñu jógee ci loolu nag ñuy def ñaan ubbee ko jotaay bi yàlla dogal ñaan gi nekk ñaan goo xam gi dafa ñuy topp abadan kenn ku nekk fa mu toog bu waxee astafirullah ma jàng bismillah rahmaan rahim ba mu jeex mu jàng fàllaxi ba mu jeex mu jàng sóoratul naasi ba mu jeex ku ko mënul tamit nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yomb na ñu ñaan yàlla fii ci Parma lii ñu fiy taxawal ak sénégalais yi fi nekk yépp yal na yàlla sàmm leen aar leen ji nga xam ne mooy Abdou Ba di suñu président li mu wax léegi tamit mën nañ ko nangu mën nañ ko ko dëggalal waxtu boo ko soxlaa boo ko wooyee yaa ko yàggal dina ñëw fekk la ko loolu lu wér la man li may faral di ko sànni xeer toujours nee naa moom rek laa am ci koo xam ne moom laa ñeme du ma defar lu benn kayit wala ma am benn service di ko jox kenn te Abdou nekk fi du li mu nekk président moo tax parce que laata muy nekk président noonu la woon ak man ni mu ko waxee it Sénégal yi xam naa ne dana ci continuer ñoom ci noonu lu ci waay soxla boo ko woowee muy gudd muy bëccëg dina ci taxaw liggéeyam rafet na ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla suturaal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdou Diop mii tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax ñu ngi taxaw ci wetam di ko jàppale moom ñu ngi fi tudd ñëpp ñoom ñëpp ñun ay Sénégal lañu ay mag lañu yàgg nañoo fekkee jotaay fekkee association yi ñuy doxee muy seen bos bi rafetlu nañ ko kontaan nañ ci ñu leen di ñaanal yàlla bu baax a baax a baax kon nag kenn ku nekk nañ leen ñaanal yàlla ñu ñaanal yàlla xale yi
ñaanal yàlla association bu mu dem ci kanam bismillah rahmaan rahim alhamdulillah ومن سر نفاسات في القدر ومن سر الأسنس الخلق بالناس مالك الناس الله الناس من سر الناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق الناس والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر إن الله وملائكته يصلون على النبي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla na yàlla boole jàmm ñoom ñëpp. ok jërëjëf. Allora ñu ngi leen di gërëm am na loo xam ni mënul ñàkk donc ñu tàmbalee liggéey bi. Allora signore, adesso iniziamo l'attività, però c'è un piccolo però, chiedo gentilmente, vorrei dare la parola alla signora Pasi, che è l'assessore del comune, per un aiuto e un'assistenza che senza di quale tante cose che siamo stati in grado di fare per questa festa qua non sarebbe facile. Il nostro ringraziamento nei confronti veramente dell'istituzione che lei rappresenta è senza limite, non vuole dare i numeri, ma il comune ci ha dato un aiuto che non speravamo di avere da nessuna parte. Vuol dire, se noi siamo una comunità che merita l'aiuto del comune, vuol dire che facciamo parte di questo comune qua, siamo integrati in questo comune qua, e questo è un messaggio molto importante e non vorrei veramente esagerare. Lascio la parola all'assessore, la signora Pasi. Grazie. Fa piacere partecipare anche quest'anno, anche se brevemente, non sarò moltissimo, a questo vostro evento. Riconfermo quelli che sono i miei complimenti nei vostri confronti per questa bella comunità così unita che fa tante belle cose. Questo è uno dei motivi per cui anche abbiamo voluto sostenervi, perché insomma crediamo che qualsiasi forma di collaborazione possa, se non altro, dare i frutti sperati, che sono quelli di maggiore integrazione, di maggiore coinvolgimento nostro e vostro all'interno di questo territorio dove tutti viviamo. Quindi complimenti e per la nostra città, la nostra regione, questi sono è un periodo di festa, avrete anche voi dei giorni di festa, quindi mi auguro che riuscirete a spenderli anche riposandovi e divertendovi. Quindi buon auguri a tutti i ragazzi poi che avranno i premi, perché so che anche l'anno scorso era stato fatto così, quindi grazie e complimenti di nuovo. Allora, per la signora abbiamo una sorpresa, perché i nostri ragazzi hanno preparato una cosa che è una sorpresa. Al momento ci godiamo lo spettacolo. Grazie signora e una buona serata. Adesso devo dare la parola a Cristiana, la voglio qua vicino a me. Lei ha reso possibile un'idea. All'inizio era solo un'idea, semplicemente un'idea, una follia di un senegalese che ha preso vagamente così un libro, l'ha tradotto in italiano, poi si è detto adesso cosa ne faccio? Il destino ha voluto che questo senegalese si incontrasse con la Cristiana, che ha reso possibile materialmente questa idea qua. Quindi lascio la parola a lei che dà l'apertura allo spettacolo. Cristiana, un applauso. Grazie. Brevemente vorrei aggiungere soltanto due cose. Una è che mi è piaciuto molto il concetto che ha spiegato Ibrahim e anche il Presidente, che i nostri figli sono il futuro della nostra comunità.
Questo progetto nasce da quello, perché è un progetto appunto della festa dell'istruzione, quindi l'importanza del potenziamento individuale di ognuno di noi secondo le proprie aspirazioni, e questo è quello che stiamo facendo. Per questo vi dico che quest'anno questo progetto è inserito in un progetto più grande, ministeriale, contro la dispersione scolastica, quindi siamo collegati anche con Roma. Ecco. E l'altra cosa che mi piaceva dire è che questo è il secondo anno che appunto la festa dell'istruzione ospita il progetto teatrale, nato dall'idea di Ibrahim, realizzatosi grazie certamente a me, ma anche alla collaborazione del Teatro delle Briciole nella figura di Pier Giorgio Gallicani, e al lavoro di tanti ragazzi che sono qua presenti in parte, che fanno parte di un'associazione che si chiama Trame a Catena, che hanno messo il loro lavoro, la loro energia, il loro tempo nell'aiutarci a fare questo. Dopodiché, chiaramente, ci sono i nostri attori. L'ultima cosa che devo dire è questa: l'anno scorso abbiamo messo in scena la storia di Luc, cioè il testo di Ibrahim. Quest'anno abbiamo confrontato questa storia con Pinocchio, quindi abbiamo la storia di Piloc, e anche questo è un concetto che porta avanti l'integrazione, quindi non soltanto l'integrazione fra persone, ma fra culture, quindi fra storie. Godetevi la storia e grazie a tutti. Allora, adesso per favore vorrei un po' di silenzio e guardiamo e ascoltiamo, saremo tutti a bocca aperta. Buon divertimento. Oggi vi presentiamo due personaggi eccezionali, strepitosi e strepitanti. Ecco voi Pinocchio! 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 Il campione delle bugie! E da questa parte il principe delle frattole! Sono due autentici miti! Tocca a voi!
Cosa vedono i miei occhi? Cosa vedono i miei occhi? Cosa sentono le mie orecchie? Ma guarda un po'! Ma guarda un po'! 2 brividi patentati. E così scombricolati? E di più proprio non si può. E però... Non si può! Non si può! C'era una volta... No, ragazzi, avete sbagliato. C'era una volta un pezzo di legno. Un pezzo di legno? Sì, un pezzo di legno. Un pezzo di legno con le radici in Africa. Era l'albero delle cicalate. Quello è il tempo in cui gli animali della foresta si radunavano sotto la sua ombra per discutere delle loro faccende. Ehi, ciao! Ciao! Come va? Non stai male, grazie. Tu? Si tira avanti. Oggi fa bel tempo. Non ci sono più le mezze stagioni? Ho sentito dire che zio Done ha un forte mal di dente. No, non era un albero e nemmeno un legno di lusso, ma un semplice pezzo di catasta, di quelli che d'inverno si mettono nel camino per riscaldare in casa. Non so come andasse, fatto sta che un bel giorno, tutti gli animali si riunirono sotto l'albero per decidere chi di loro fosse il più intelligente. Si conosce il più forte di tutti gli animali, è il leone, il re della savana. Si conosce il più vecchio, è Mamnei, l'elefante. Si conosce il più disonesto e meno intelligente, è Bucchi, la iena, ma nessuno sa quale sia il più intelligente. Sono io! Se mi state ad ascoltare, miei piccoli cari lettori, io vi posso dire qual è senza dubbio il più saggio. È un certo grillo parlante che si incontra al capitolo 4, dove si vede come Ai ragazzacci, ai voglia da buoni consigli. Sono io! Pinocchio si voltò e vide un grosso grillo che saliva lentamente su per il muro. Dimmi, grillo, e tu chi sei? Io sono il grillo parlante, e abito in questa stanza da più di 100 anni. Oggi però questa stanza è mia e se vuoi farmi un vero piacere, vattene subito, senza nemmeno voltarti indietro. Io non me ne anderò di qui, se prima non ti avrò detto una gran verità. Dimmele, spicciati. Guai a quei ragazzi che si ribellano ai loro genitori e che abbandonano capricciosamente la casa paterna. Non avranno mai bene in questo mondo e prima o poi dovranno pentirsene amaramente. È tutto ciò che hai da dirmi sul mio futuro? Ebbene, meglio così. Non ho bisogno dei tuoi consigli di prudenza. Sono abbastanza grande e intelligente per potermi difendere contro Nit, l'uovo, Mammiai, L'elefante! Zio Gaindè, Il leone contro i denti di alcuni e contro i unghie di altri. e vai! Povero grullerello, se non ti garba di andare a scuola, perché non impari almeno un mestiere tanto da guadagnarti onestamente un pezzo di pane? Vuoi che te lo dica? Disse Pinocchio che cominciava a perdere la pazienza. Fra i mestieri del mondo non ce n'è che uno solo che veramente mi va da genio. E questo mestiere sarebbe? Quello di mangiare, bere, dormire, divertirmi e a fare dalla mattina alla sera la vita del vagabondo. Per tua regola? Disse il grillo parlante con la sua calma. Tutti quelli che fanno codesto mestiere finiscono quasi sempre all'ospedale o in prigione. Bada, grigliaccio del malaugurio! Sei monto alla bizza? Guai a te! Povero Pinocchio, mi fai proprio compassione. Perché ti faccio compassione?
Risponde di Argoni. Il ragno sapiente. Le tue astuzie ti creeranno molti problemi. Conoscerai Nit. L'uomo. È un animale pericoloso che si tiene diritto come un filo e si sposta solo a 2 zampe. Diffida dalla sua aria da buon bambino. A queste ultime parole, Pinocchio saltò tutto infuriato e prese di sul banco un martello di legno e lo scagliò contro il grillo parlante. Lo aiutava a cacciare via le mosche che sporcano i suoi alimenti, che aggravavano le sue ferite e infastidiscono il suo sonno. Ma l'ingrato non è stato per niente riconoscente, anzi, un giorno prese la scopa, bucò la mia ragnatela e tentò di schiacciarmi. Diffida dalla sua aria da buon bambino. Vai Pinocchio! Il mostro ti raggiunge! Eccolo! E Pinocchio nuotava disperatamente, con le braccia, col petto, coi piedi e con le gambe. Corri Pinocchio! Il mostro su Macin! Rapido come una freccia, Lux si lancia in direzione dei campi, ma dietro di lui si scagliano tutti i cani di casa a dare la caccia. Nel momento in cui sta per tuffarsi nel fischio della pascaglia e scomparire, uno dei cani gli morde la coda. Gliela mozza quasi a raso. Se mi tengo la coda mozzata, salterò con più agilità. Se mi tengo le zampe allungate nella fuga, correrò più veloce che mai. Se mi tengo le orecchie che il bambino mi ha tirato per liberarmi dalla gabbia del contadino, ci sentirò meglio e scamperò i pericoli in anticipo. Voglio chiedere a Memoranda tu, la fata, di sistemarmi un pochino e farmi stare per sempre così. Basta, sono stufo di essere un burattino, sono troppo buffo così. Voglio diventare un ragazzo per bene. Beh, insomma, cioè, voglio dire, un ragazzo come tutti gli altri. Fata, fatina, fata turchina, mia cara mammina, ti prego, non farmi restare di legno. Attenzione, attenzione! Stiamo per nascere! Strana storia, non è vero? Guarda un po'! Cosa vedono i miei occhi? Cosa sento le mie orecchie? 2 obiettivi originali. A sentir parlare di scuola, uno viene il mal di pancia, l'altro tutto quel che sa l'ha imparato all'università. Dell'inganno. 2 birbandi patentati e così scombricolati che di più proprio non si può. E però, non amarli non si può, non si può! Ecco a noi Naso Lungo Pinocchio e Lop Lunghe Orecchie il suo amicone. Sono principi di frottole senza paragone, nati nel tempo di c'era una volta, in 2 terre diverse e lontane, da una parte e dall'altra del mare, da una parte e dall'altra del mondo. E però, più vicini non si può. 2 birbandi patentati e così scombricolati che di più proprio non si può. E però, non amarli non si può, non si può! Perché in Africa o in Europa che ti trovi, in Europa o in Africa che sia, se sai essere curioso ed hai voglia di imparare, queste storie buffe e belle ti faranno innamorare. Queste storie belle e buffe sapranno farti ragionare, perché il cuore che illumina la mente è la mente che il cuore sa scaldare.
forse viceversa. Non lo so, non lo so. Due birbanti patentati e così scorbicolati che di più proprio non si può. E però, non amarli, non si può, non si può. E però, non amarli, non si può, non si può. Ragazzi, io veramente un inclino a favore di questi geni della lettura animata. Eppure questa roba